borom été yu kaw yi dañuy dund ni yonent bi daan digle yonent bi daan wax ni juróom a ngi nii juróomi occasion na ngeen gaaw jël ko jëkk juróom di ñëw ndax juróom yi bu jàllee juróom ci topp da ngeen fa gaaw nag exploité juróom yi balaa juróom yee ñëw mu yaa ngi dund gaawal exploité dund gi parce que dee ñëw dee kon bi ngay dund jàppal ni dund lu wëla la nga fexe ba exploité ko moom amal la njëriñ amal adduna bi njëriñ moo gën ndax dee mi ngi ñëw booy tëddi nelaw ak booy kër lépp ci am dee ñëw kon nga kër yi man fee taxawal dara loo xamante nit ñi dinañ ko jariñoo nga am ci ngërëmu yàlla moo gën nga tëddee ko nelaw moo tax mu ni xayaataka xabla mawtik wa sixataka xabla saqamik boo wéree dee ngi ci kanam di ñëw da ngay gaaw jër bi nga wéree rek gaawal ndax day rëcc ab occasion la boo xam ne fexeel bu mu la rëcc naka noonu nit ki am na ay jamono mu féex am jot ñàkk jot day ñëw boo amee jot rek gaawal nga gaaw def ci lu leer balaa ñàkk jot ñëw ndax ñàkk jot day ñëw ci kanam ak ndaw dañ ci ay tolluwaay ak mag day ñëw boo tollee ci ndaw gi gaawal nga jël occasion boobu gaaw jëf ci loo man ndax màgg ngi ñëw seetloo Sëriñ Saliou daan def bu masaan di bëgg a jóg nga bëgg ko jàppale sax mun de ëpp naa def ndax ak télé kenn du ko gàttanu bu ñëw day sëkk télé kenn du ko gàttanu bu ñëw day sëkk bu bëggee jóg nga bëgg ko jàppale képp mun de day ëpp naa def ak télé kenn du ko gàttanu ndax saa bu ñëwee day sëkk loolu mooy dé ak dégg nit ki mi ngi ci ak ndawam ak mag day ñëw ak lu la wax kon na gaaw exploité ndaw ko la ci des nag mooy boo woomalee nga gaaw occasion ci def ci lu baax ndax ak ñàkk ngi ñëw ñàkk gi moom benn mu dab la mbaa nga dab ndax benn ñàkk gi ñëw mbaa nga dee bàyyi kàlla ji ak ñàkk yi teg ko te lu mu ci doon rek kon li nga am da ko ñàkk kon nag gaaw góorgóorlu def ci lu baax